alxayaata dunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa képp koo xam ne bew nga te bew mooy jéggi dayo mooy weesu fañ la yem loo woon sa bët téye woo ko ci xool sa nopp téye woo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yépp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la beew na wa aaxaral xayaata dunya mu jiital dundu addunaam gi ci dundu alaxiraam bu jógee bu xëyee mu seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza utama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fat na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexee noppalu bu gëmentoo fexee nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay ittey addunaam mbiru alaxira moom yoonam néew ca kooku mooy wa aaxara alxayaata dunya kooku day fa inna aljahima hiya almawa waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaayu ëllëg ca kanamu boroomam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam kooku moom àjjana rek fa innal jannata hiya al ma'wa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji mu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kooko ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji war naa xam ne gënagul kenn ki gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci des ñàkk mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ñi ci des te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi leeli yuxrijul xayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuliju nahaara fi leeli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellalul dina génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajal xamuloo yaag moom ku gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom muy suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre am ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gëm na nga ko sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq daray nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit fi keneen koo xam ne kii war na am njëriñam war na jubóo ak moom nga dem di yàq boo mun nga rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul yéene kenn lu bon bul yéene kenn lu ñaaw yéeneel jullit ñëpp lu baax yéeneel mbindeef ñëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal muminu man aminahu naasu ala dimaihim wa amwalihim ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbébét yu bari bokk na ci li alak nit ak ñiigal bu ëllëgee mooy remettre au lendemain rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen yoon naa def nangam xamuloo fan la dee di jóge bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def fi li nga war a def rek te bul néege dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk te ngay góorgóorlu bul néege dara ëllëg ndax ëllëg yàlla te kenn xamul lu muy indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara adduna ji nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu décevant la déception bu rëy lu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xam ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna dana ko soof bu boobaa la cooftel adduna akuk ñaawam akuk ñàkk solom akuk bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëg waaye fekk na weesu na